الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ñi ngi ñëwaaté ci suñu leçon histoire Sénégal bi. Xam nga ni ñi ngi commencé won ci buntu bu njëkk bi, muy buntu bu mag bi nga xamé ni bot na ñaari buntu yu ndaw. Buntu bu ndaw bu njëkk bi, buntu bu mag bobu nak nga xamni mom mo njëkke mo nekkon Sénégal avant l'occupation étrangère. Nga xamni lambon na ñaari buntu yu ndaw. Buntu bu ndaw bu njëkk bi tuddoon Sénégal démb ak Sénégal alqadima, nga xamni waxtaane naa ci Sénégal démb te mooy nan la fi étranger yi duggé ak nan la stratégie bi meloon ak naka la waa Sénégal yi doon dundé bu njëkk ak la moo nekkoon seen culture, lan lañ gëmoon, lan lañ doon jaamu, lan moo nekkoon seen médecine. moo nekk buntu bu ndaw bu njëkk bi. Ma résumé woon ko def ko ci ay gëstu, ma tënkoon ko ci ñeenti gëstu moom buntu bu ndaw bu njëkk boobu. mu nekkoon gëstu boo xam ne stratégie bi ak façon bi ñu doon dundee moom laa ci tënkoon. ñaareelu gëstu bi maa ngi ko defoon ci culture Sénégal démb. ñetteelu gëstu bi maa ngi ko defoon ci liñ gëmoon, suñ maam lan lañ gëmoon bi islam di laata ñëw. ñeenteelu gëstu bi maa ngi ko defoon ci médecine ci Sénégal démb. kooku nekkoon buntu bu njëkk bi nga xam ne moo tafu ci buntu bu mag buntu bu mag bi. buntu ñaareel bi nga xamee ni moo tafu ci buntu bu mag boobule moom ma defoon ko ci 3 empereurs yi nga xam ne ñoo am, nga xam ni ñoo nekkoon ci Afrique de l'Ouest. nga xam ni buntu bii nag nga xam ne mooy buntu ñaareel bi ci laa doon traité naa ci juróom-benni gëstu bu njëkk bi mooy nan la empereur Gana soso. waxtaan nañ ko ci gëstu ñaareel bi ci lañ duggoon wax éléments yi nga xam ne ñoo jàppale ba ñoo tax diine islam tasaaroo ci Afrique de l'Ouest. ñetteelu gëstu bi nekk ci nan la empereur Mali soso. gëstu ñeenteel bi nekk ci empereur Songhai nan la soso. gëstu juróomeel bi nekk ci rôle langue arabe, ban rôle la joué ci tas diine ji. gëstu juróom-benneel bi mooy rôle bi nga xam ne moom la sëriñ si ak association islamique yi ak gouvernement islam maanaam joué ci tas diine islam. su ko defee ngeen xam ne commencé woon nañ nag traité woon nañ ci bu njëkk bi muy waxoon nañ empereur Gana nim soso ak yooyu ba egsi woon ci gëstu ñaareel bi nga xam ne mooy facteurs yi nga xam ne ñoo jàppale maanaam bokk nañ ci nga xam ne ñoo tax diine islam tas ci Afrique de l'Ouest. ma séddale woon ko nag ci ñetti facteur. bu njëkk bi ma tudde woon ko al ghuzat al fatihun, muy bataille de conquérants yi, muy ñi nga xam ne ñoo yoroon seen jaas di xal islam yoon. ki ko jiitu woon nekk Uqba ibnu Nafi'. kooku moo nekk bu njëkk bi, facteur bu njëkk bi. ñoom bokk nañ ci li tax islam tas. bu ñaareel bi ñu tudde woon ko taifatu tujar al mutajawilina fi gharbi Ifriqiya min biladil arab. mu nekk secte marchande yi nga xam ni ñoom ñoo doon wër ci Afrique di fi indi marchandise yi di jaayante ak africain yi. ñaar yooyu yëpp traité woon nañ ko. tey jii lañu war a ñëw ci 3e facteur bi muy ad-du'at as-sufiyun, muy ñi nga xam ñoom lañ tuddee prédicateur soufisme, muy ñi nga xam ni ñoom lañ tuddee les soufisme. ñoo nga xam ni bi ñuy tas diine ñu ngi ko awee ci jikko yu rafet ak jëfante bu rafet. boobu nag la ñu war a traité tey.
donc kon tey jii lañuy jeexal troisième facteur bi nga xamee ni ñoom lañ désigné woon ci yi nga xamee ni bokk na ci li tas islam fii ci Afrique de l'Ouest. Bon, al amil asalis kon troisième facteur boobu dawru du'aat as-sufiyin mooy rôle bi nga xamee ni ñi nga xam ñoo doon woote ci wàllu islam nekk ay soufisme ñoom moom lañ doon joué fii nasri islam ci tas diine islam bi. Donc kon loolu mooy nekk thème bi tey dawru du'aatu sufiyin fii nasri islam, dawru du'aatul sufiyin fii nasr al islam. su ko defee ak tasawuf xam nga dañ ne rôle ñi doon oote nekk ay tasawuf li ko donc kon léegi war nañ xam lan mooy tasawuf. ak tasawuf wa in kaanat naz'atan jadida donte phénomène bu bees la mun nañ ko tuddee phénomène bu bees, mun nañ ko tuddee nouvelle tendance, mun nañ ko tuddee lu bees lu juddu loo xam ni noonu lañ ko tuddee nas a jadida. tasawuf maanaam wa in kaanat nas a jadida donte lu bees lu juddu la wala nouvelle tendance la, isman ci niñ koy tuddee dañ naan lu judd ci ginnaaw yonent bi la, waaye nag isman ci tur rek waaye innama huwa mais moom qaa'imun mi ngi sampu ala ma daa ilayhi al islam li islam daan oote, moom ci la samp ay piyem. lan la islam di oote min tarbiyati ruux mooy yar sa ruux, wa tazkiyati nafs raxas sa bakkan, wa mudawamati zikr taqoog sikar tudd yàlla. loolu mooy rôlu soufisme. donc kon les soufiyun mooy soufiste yi ñoom nekku indiwuñ lu bees, kon tur wi moo bees waaye indiwuñ fi lu bees. li fi islam doon demande rek moom la ñuy wéyal. lizalika looloo waral fala yuhimuna huna duñu yitteel alxadis ñu nekk fi naan ñu ngi jiima waxtaan anil mubahasaat bayna naas ci gëstu bi nit ñi di def min mu ayidin mu aaridin ci di ànd ak moom wala di ñàkk di ko contre. islam moo tax ñun duñ fi nekk naan ñii gëm nañ tasawuf ñii gëmuñ tasawuf bida suufi tasawuf bidaa la, tasawuf di bidaa, soufisme bidaa la, soufisme du bidaa. yooyu taxu ñoo jóg. innama lazi yaani naa bayaanuhu mais ñun li ñu yitteel innama lazi xam leen ni li nga xam ni yaani naa bayaanuhu moo ñu yitteel pour ñu leeral ko. anna ahlahu mooy ñii ñu tudde mutasawifoona les soufisme laibu dawran ijabiyan joué nañ benn rôle bu positif, taxaw nañ taxawaay bu rafet fii nasri diin al islami ci tas diine islam fii ifriqiyatil xarbiya ci Afrique de l'Ouest. ñoom moom kenn du werante ni diine ji tas nañ ko fii ci anam gu rafet, ndax tas nañ ko fii jaas jógul fetal tàkkul. wa juhuduhum seen góorgóorlu fii haasa sabil ci yoon wi muy tas diine ji zahiratun jëliya lu leer nàññ la. wala darab naa masalan buñ joxewoon benn exemple wala darab naa misaalan bu joxewoon exemple ñaari benn la, wala darab naa misaalan wala darab naa masalan. suñ doon joxe exemple li zalika ci loolu loqul naa dañ naan suñ doon joxe exemple ci nan la soufiyone yi tase diine ji ci biir Afrique de l'Ouest, kon mun nañ wax ni inna askiya Muhammad, buur bi ñu doon tuddee askiya Muhammad, najaxa réussir na fii nasril islam ci tas diine islam fii dawlati Songhai ci réewum Songhai. mun nañ ko tuddee réew mais ñu ngi ci jublu empire ci jamonoy empire du Songhai. empire du Songhai da ngay gis ni kenn gën leen jouer rôle ci tas diine ji rawatina suñ xoolee askiya Muhammad, ndax moom ina askiya Muhammad najaxa réussir na apt na fii nasril islam ci tas diine islam fii dawlati Songhai ci environnement bi ñu wax nga xam ne moom la Songhai occupé woon ci réewum Songhai en tariqi tasawuf, te pourtant mi ngi ko aw ci yoonu soufisme. ci wàllu comportement ak ay definam ci la convaincre ñu bëri. wa najaxa bihi ci yoonu tasawuf la réussir a Cheikh Alhaji Omar Foutiyou Tall, sëriñ boobu ñuy wax muy wàllu kilifa googu ñuy wax Alhaji Omar Foutiyou Tall
ci yoonu tasawuf la réussir inda muqawamatihi al istimar moment yi nga xam ne mi ngi jàmmaarloog colonialiste yi fii xarbi Ifriqiya ci Afrique de l'Ouest moment yi muy jàmmaarloog Afrique de l'Ouest mi ngi sukkandiku ci wàllu soufisme gëm yàllaam ak ñaan yàllaam ak toroxlu te moom jàmmaarloo nag tubaab yi xawaale rubu qarnin lu tolloog quart siècle maanaam lu tolloog 25 ans yoo xam ni mi ngi ko doon reyante di ko jàmmaarloog tubaab yi te mënuluñ ko dara wa najaxa fiihi ci yoonu tasawuf la réussir kan al mahdi Mohammed ibn Abdallah inda muqawamatihi ba muy jàmmaarloog al ihtilal al inglisi colonial anglais yi fi Soudan soo demee Soudan ña nga xam ñoo fa téye woon diine ji di ko défendre bokk na ci ba réussir ci défendre ko mahdi Mohammed ibn Abdallah waaw bi qiyaadati Gordon ci njiitu Gordon wa najaxa fiihi ci tasawuf la réussir woote ci diine ji asunusiyuuna ñi tuddee sanusiyuun inda muqawamatihim moment yi nga xam ne ngi jàmmarloog al ihtilal al franci colonialu français yi wal anglais yi ak anglais yi wal italie ak italien yi fii Libya bi français yi song nañ Libi anglais yi song nañ Libi italien yi song nañ Libi waaye ñi nga xam ne ñoo doon résister yaa ngi gis di jàmmarloog ñoom mooy ñi tuddee sanusiyuuna ñoom ci wàllu ba ñoom ay soufisme lañ mais ñoom ñoo défendroon diine ji ba mu jàll wa najaxa fiihi ci yoonu tasawuf la réussir a Cheikh Alhaji Malick Sy maam Alhaji Malick wa Cheikh Ahmed Bamba al Mbacke ak Cheikh Ahmed Bamba Mbacke wa Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass ak Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass bu Kaolack wa xayrihim ak ñeneen ñu dul ñooñu fi Sénégal bi tanwiril qulub aw ko ci leeral xolu jaam yi ci jàngal leen diine jox leen ay sikar wasifa ak ñoom macha allah kon kii mooy fukkeelu taxawaay bi ñaar fukkeelu taxawaay ak benn incha allah mooy ñaar fukkeelu taxawaay ak benn Khamsa Dine TV Gandiaye la voix de incha allah l'islam ba benn yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.